énorme pour aller partout dans le pays collecter des parrainages, mais je dis qu'il y a injustice. Il y a rupture de l'égalité des citoyens. Ceci d'ailleurs m'amène à parler du financement des partis. Les partis politiques, pour la plupart, n'ont pas les moyens. N'ont pas les moyens de leur politique. Cela va sans dire. Nous sommes dans un pays extrêmement sous-développé. Il n'est même pas en voie de développement. Il fait partie des pays les plus pauvres au monde. Eh bien, que faut-il faire? Il faut que les gens continuent la réflexion. Mais avant de trouver les solutions idoines, on cherche, on cogite, mais pas n'importe comment. Mais malheureusement, dans ce pays, il y a des gens qui s'autoproclament fous. D'autres qui disent qu'eux-mêmes refusent toute lucidité. Quand j'ai lu la presse, quand nous avons suivi les commentaires, on nous dit que le ministre de l'Intérieur n'a pas le droit de rappeler le droit. Le ministre de l'Intérieur n'a pas le droit de dire le droit. Et vous savez que dans ce pays, même le chef de l'État ne peut pas parler des partis politiques. Le ministre de l'Intérieur gère la vie des partis politiques, donne le récépissé, contrôle, sanctionne. Mais celui qui doit sanctionner, celui qui donne naissance à un parti politique, celui qui a tous les pouvoirs sur les partis politiques, vous l'empêchez de parler de la violation des règles qui régissent les partis politiques. Donc, quel serait son rôle? Si le ministre de l'Intérieur ne doit pas parler du cadre juridique dans lequel doit se mouvoir le parti politique. Et bon Dieu, qu'est-ce qu'a fait le ministre de l'Intérieur Antoine Diom? Rappelez à quelqu'un qui a lancé une campagne internationale de financement les règles qui régissent le fonctionnement des partis politiques. Et ça devient un crime. Et on parle d'acharnement. On parle de bras armés. Mais qu'est-ce que vous voulez? Qu'on assiste à des blanchiments massifs d'argent dans ce pays. On fait entrer beaucoup de milliards qu'on ne pouvait pas faire entrer normalement. On ne contrôle plus l'arrivée de fortes sommes d'argent dans notre pays. C'est pourquoi la loi est très claire. La loi de 82 et la loi de 89. Mais qu'est-ce qu'elle vise ces lois? C'est d'abord la souveraineté et des partis politiques à Dakar. Qui va l'accueillir? Peut-être le gouverneur. Il n'y aura pas de maire pour l'accueillir. Peut-être le maire de la Médina ou la amu ci droit. Bu ko defoon bu rëcc affaire am la. Kay na ministre de l'Intérieur boobu yëg ko woon. Mais kii yëg ko ci am fule di magistrat xam ngeen du bàyyi kenn di ko yab. Ku xam Antoine Diome du koy xooxatal tamit. Ñun ñu ko gis tribunal liggéey ak moom xam ne du yambar. Ñi wax yëpp dañoo tiit nag képp koo xam ni sàcc nga boo gisee policier da koy bañ. Sàcc su ndaxarite ak policier wala gendarme sàcc yëpp nga tiit daal na fi jógee na fi jógee waaye mais yow xale ba yegg seegul nii nañu respecté loi bi ñu dafa jóge fi
moom inventé wul benn mot lépp loi bee ko wax li mu teg si wax inventé wu ci yokku ci wàññiwu ci ñu ne ko jóge fi yow li ngay wax da ngay makkee la ni defal lii tasal parti bi parti boobu bu jubalul da koy tas mooy kan waaye yi ma ne parti boobu mooy kan mais parti boobu mooy kan mais ku tapet sa affaire la mais parti boobu mënul tax nit ñi nekk ay tapet parti bi dafa ñëw mujjee fee juddu soo parti PTP moo ko fi nekk junne yoon ba muy dem assemblée sama liste ban kenn parti ba fu mu nekkoon mooy ba muy dem assemblée plus forest la am ko man tegu ci ñaari at mu am loolu mu am parce que Khalifa Sall bokkutoon ci élection yi Karim Wade dañoo ñëpp jokk seen i voix ak waa Casamance yi ko jàppale woon muy amul dara lan lu tax lu ñëpp tapet foo ne day nekk président ëllëg dañ ko gaaw neexal du nekk dara bu neexee yàlla lan la oui qui vient la loi doit être sanctionné ku wàcc yooyu yom tax sa kaw ils disent qu'ils vont continuer je demande solennellement au ministre de l'Intérieur d'appliquer la loi dans toute sa rigueur pour que nul n'en ignore que ceux qui sont tentés de financer des activités djihadistes ou pour blanchir, pour voler et venir ici procéder à des blanchiments, que cela soit châtié sévèrement, sans aucune faiblesse coupable. Sans aucune faiblesse coupable. Suñu réew mi duñu bàyyi kenn mu taxaw di ko jaay mën na wax loo neex nag parce que sos nañ fi lu rëy a rëy ay milliards dara ci dëgg pour impressionner Sénégalais yi ñu ne indi firnde yi mën na ko indi assemblée wala doo dem mieux et plus grave nga dem ba Casamance bu ñu ma laalee Casamance boo may défendre bëgg a tas Sénégal kooku taxaw tey jii dina dem Casamance ñu défendre ko tey mooy laaj ay milliards ay xaalis yu jóge fan kooku mën na jaay Sénégal fii la taxaw jour bu ñu yóbbu assemblée wala xool projet de loi bi astafurlah rapport commission d'enquête sur les 94 milliards mu ne day def conférence de presse Ziguinchor naan bu ñu ma laalee ku ma laal Casamance moo may jàppale yow bu ñu nee yow doo Sénégal yaa ngi def Sénégal lu jaar ñu ñëpp di pot nañ fot rek koo dee waaye Sénégal du am fit dëkk la jow dogalatir dëkk ay Buri Njaay dëkk Cheikh Ahmadou Bamba dëkk El Hadji Malick mais bu ñu jël pourquoi Sénégal commencé nekk ay ragal xale bu ndaw ñu bëgg napp nit ñi ku wax dee am naa nag ñu opposition parce que ñu am ñi rek daal non duñ nangu lii ñu diw teel de nee d'accord ci lan pour loi bi ñu respecté ko waaye xoolal yóbbu leen kenn bu dégg diw nee na war nañu bàyyi ko dañ ko bàyyi ñun mu lan bu ñu ne xaalis kay foofu xaalis bi jógee loolu yoon du ko may kenn fii du moom du affaire même Macky Sall amu ci droit bu ko defoon bu rëcc affaire am la kay dem ministre de l'Intérieur boobu yëg ko woon mais kii yëg ko ci am fule di magistrat xam ngeen du bàyyi kenn di ko yeb ko xam Antoine Diome du ko yu xooxatal tamit ñun ñu ko gis tribunal liggéey ak moom xam neen du yambar ñi wax yëpp yow tiit mais képp koo xam ni sàcc nga boo gisee policier da nga koy bañ